bàyyi man bëggoon naa dem dematuma sama bee xotti leen ko dematuma man ak moom guerre la te Sidi Diop man ak yow tey barke Serigne Bamba sama ni ma dem soirée billaahi wax waxoon naa doo baali déedéet man xam naa ne jubawuñu xam naa li ci biir waa li bëgguñ jubawuñu xam naa lépp maa xam pompe soirée ba maa fa pompe woon man mii maa Sidi Diop maa fa pompe waa ne ma yónni ni ma dem ma pompe fa moo ma yónni woon Mouhamed Touré bu ko wuyu Mouhamed Touré du ma wuyu kenn sëriñ bi mooy ñaan waale léegi kañ ngay jox sa rendez-vous yi sénégalais inshallah samay avocat ne ma jeudi ndaa bëgg jeudi day fekk mu dem mais bala mu ba génn dëkk bi dañ ko taaj laaj ko leen nañ soxna mi naa ma laajal 10 millions wala 2 millions bugguma li yëpp ki ma yëpp laa bëgg a laaj lu tax mu tuddee ma xar mais yaa ngi xalaat su doom yi bu ñu màggee loolu ma gën a métti waaye bu nee xar waali bu nee ma xar tuddee waali gileem bëtt parce que moom bindu gileem bëtt la yor kaay ma xamal ñaar dinaa monté gileem de ne ko moom gileem bëtt la ñu doon man imagine sama doom mag ñu naan ko ana xar loolu ma gën a métti ci koo xam ne am njaboot am jabaru kilifa am jabar am yaay am papa mën nga maa dàqante leen ak fi ma jaar ak yow yéen xamoo ne fi ma jaar ak waali xamoo leen ko ne kañ nga yóbbu plainte bi waali jaar naa moom foo xam ne amul kenn ku fa jaar ak moom ci àddina lii tamit waruñu la ko tuddee lii métti na ma trop xool li xoola xar mi xoola xar mi te yow dem nga famille ñoom papaam waaw est-ce que dem nga famille papaam gis naa leen non est-ce que gis nga au fond ba xam dooñu barke sëy pour tellement xar mu gàtt mi est-ce que gis nga fa seen famille ñoom ñëpp a ñaaw barke Seydina Muhammad ku la kooku jigi reefoo ne azabat parce que ñu ngi azabat lay ndiroon yow ñu la bëgg a jàppaguñ la xaw ma yaa defal lii lay jaar fu ne waaye képp ku bëgg a jaar ci moom pour jàpp ko diffamation mën tawee su lii damaa diffamé te am naa droit topp ko ci yoon jusqu'à bout fi ma jaar ak moom ni ma mel ak moom ak li ma dund ak moom ak maa ngi moom fi nu jaar ak fi nu jaar man ak moom sama premier police laay sàmm waale ma fa yóbbu Cheikh Tidiane nit dafa am loo koy rusee nit dafa am loo koy cëralee nit dafa am loo koy defal séquma ak waaye li tax man na Sénégalais yi àddina dëgg fu ne défendre naa ko fa fu ne toog nag fa fu ne ànd nag fa ak moom wax ju ñaaw dégg naa ko wax ju bon dégg naa ko ban ko ba muy xeex maa taxaw xeex këram gi maa ko jënd leneen la leneen ñu si waaw c'est normal nag parce que Wally warut a jàkkaarloog Pawlish naa ko di ko tuddee xar parce que Pawlish dafa am njaboot am ay doom am soxna am ay yaay am ay papa nit ñi bëgg ko lool am na loo xamante ni boo ko dee def war nga ko xoolaat Wally Seck nag ku sikk la parce que nit ku mën a tooñ la nit koo xamante ni amul respect ci Wally non li may wax nii dëgg la non bàyyi leen li ngeen wax Pawlish kii sama nit la te lu mu dugg lu nekk dama ciy dugg Wally moo ko tooñ parce que mënut a ànd ak ay met shop ànd ak ay tiktokeur am ak ay influenceur am di wax lii Pawlish non billaay li mu la wax daf maa métti de barke Serigne Touba te yow ku la laal daf may laal Cheikh Mbacke moo gën a xar mu tax loolu Cheikh Mbacke sama doom yi laa xalaat bu ñu màggee ñaata dama xar lan lay wax sama doom yi màggee seen papa daal di doo xar lan lay wax man damaa yor bindu xar wala damaa yor jëfinu xar wasalaam wuy yaay soo mee neex asu yow bëgg nga soo pasu de soo pasum dafa neex soow bi nga xamante ne ku ko naan dangay attaché wu ci soow bi tellement que soow bi dafa neex meilleur pasu soow pasu baa ngi nii nag ñëw leen ngeen mos ko seet dootoo leen ko bàyyi. maa jël étiquette bi di ko topp ndekete soow pasu la ba lijjën ba ñëw ba ci kër gi ndeke gars yi kii naanuñ soow mii mooy soow piir bi nga xam ne boo ci ñemee benn kudd da ngay daw toppaat bi ba xam fi mu ne maa la jox secret bi wootal ci numéro yi 77 551 13 43 wala 78 474 12 12. soowu pasu waaw soowu pasu amatul neex far bàyyi man bëggoon naa dem dematuma sama bee xotti leen ko dematuma man ak moom guerre la te Sidi Diop man ak yow tey barke Serigne Bamba sama ni ma dem soirée billaahi waxoon naa doo baali déedéet man xam naa ne jubawuñu xam naa li ci biir waa li bëgguñ jubawuñu xam naa lépp maa xam pompe soirée ba maa fa pompe woon man mii maa Sidi Diop maa fa pompe waa ne ma yónni ni ma dem ma pompe fa moo ma yónni woon
Mouhamed Touré bu ko wuyu. Mouhamed Touré du ma wuyu kenn. sëriñ bi mooy ñaan waale. léegi kañ ngay jox sa rendez-vous yi sénégalais. incha allah samay avocat ne ma jeudi daa bëgg jeudi day fekk mu dem mais bala ba génn dëkk bi dañ ko taaj laaj ko lu leen naññ. soxna mi naa ma laajal 10 millions wala 2 millions bugguma li yëpp ki ma yëpp laa bëgg a laaj lu tax mu tuddee ma xar. mais yaa ngi xalaat sa doom yi bu ñu màggee. loolu ma gën a métti waaye bu nee xar waali bu nee ma xar tuddee waali gileem bëtt parce que moom bi ñu gileem bëtt la yor kaay ma xamal ñaar dinaa monté gileem de ne ko moom gileem bëtt la ñu doon man imagine sama doom mag ñu naan ko ana xar loolu ma gën a métti ci koo xam ne am njaboot am jabaru kilifa am jabar am yaay am papa mën nga maa dàqante leneen ak fa ma jaar ak yow yéen xamoo ne fi ma jaar ak waali xamoo leen ko. ne kañ nga yóbbu plainte bi. waali jaar naa ak moom foo xam ne amul kenn ku fa jaar ak moom ci àddina. lii tamit waruñu la ko tuddee lii plainte métti bi na ma dañu trop. ko xool li xoola xar mi xoola xar mi te yow dem nga famille ñoom papaam. waaw dinaa yeb. waaw est-ce que dem nga famille papaam. gis naa leen. non est-ce que gis nga au fond ba xam dooñu barke sëy posellement xar mu gàtt mi est-ce que gis nga fa seen famille. ñoom ñëpp a ñaaw. barke Seydina Muhammad kooku jigi reefoo ne azabat parce que ñu azabat lay ndurool yow ñu la bëgg a jàppaguñ la xaw ma yaa defal lii lay jaar fu ne waaye képp ku bëgg a jaar ci moom pour jàpp ko diffamation mën tawee su lii damaa diffamé te am naa droit topp ko ci yoon jusqu'à bout fi ma jaar ak moom ni ma mel ak moom ak li ma dund ak moom ak maa ngi moom fi nu jaar ak fi nu jaar man ak moom sama premier police laay sàmm waale ma fa yóbbu. waale la fa yóbbu. Cheikh Tidiane nit dafa am loo koy rusee. nit dafa am loo koy cëralee nit dafa am loo koy defal séquma ak waaye li tax man da Sénégal yi àddina dëgg fu ne défendre naa ko fa fu ne toog naa fa fu ne ànd naa fa ak moom wax ju ñaaw dégg naa ko wax ju bon dégg naa ko ban ko ba muy xeex maa taxaw xeex këram gi maa ko jënd leneen la leneen ñu si. waaw c'est normal nag parce que Wally warut a jàkkaarloog Pawlish nag di ko tuddee xar parce que Pawlish dafa am njaboot am ay doom am soxna am ay yaay am ay papa nit ñi bëgg ko lool am na loo xamante ni boo ko dee def war nga ko xoolaat Wally Seck nag ku sikk la parce que nit ku mën a tooñ la nit koo xamante ni amul respect ci Wally non li may wax nii dëgg la non bàyyi leen li ngeen wax Pawlish kii sama nit la te lu mu dugg lu nekk dama ciy dugg Wally moo ko tooñ parce que mënut a ànd ak ay med shop ànd ak ay tiktokeur am ak ay influenceur am di wax lii Pawlish non billaay li mu la wax daf maa métti de barke Serigne Touba te yow ku la laal daf may laal Cheikh Mbacke moo gën a xaram lu tax loolu Cheikh Mbacke sama doom yi laa xalaat bu ñu màggee ñu te dama xar lan la wax sama doom yi màggee seen papa daal di doog xar lan laay wax man damaa yor bindu xar wala damaa yor jëfinu xar masala